USA Bazar Shop, voici votre boutique qui fait la différence dans différents domaines, mesdames et messieurs. Une boutique pour votre bien-être, il fallait y penser et c'est pour vous servir en ce sens que USA Bazar Shop s'est basé à Dakar au Sénégal pour vous servir et servir l'Afrique avec des produits à des prix imbattables et un service de qualité. USA Bazar Shop pour vos colis d'urgence, GP Sénégal USA pour vos produits d'hygiène, de beauté, de santé, pour la décoration et l'entretien de vos maisons, venez vite visiter USA Bazar Shop. Numéro de téléphone dit 78 449 22 73 Mani ak USA Bazar, votre incontournable destination pour le shopping. Def après ñu déggoo yow waaye si kanam so il faut gaaw quoi instant yi damay masqué wu dëkk boo xamante ne fele ñaa boo jógee fii te dëkk bi mitti na yàlla tamit des fois man dama naan kii moom daf ma fàtte quoi billahi des fois Ziggy non ouais mon ami boy foo de boy boy doo changé quoi ñëwal ruxu jinne côté océan fan mooy ruxu jinne ah boy non waay non boy li ma la wër yëpp boy ñëwal daal gaawal boy saa temps amul boy xoolal billahi pour man si gaal yi nga jaar fa laa naroon jaar nii bar ñi laa demoon doon laajte ban gaal lay dem nii n'est-ce pas su ma ñëwee foofu su ma la owee man naa la jot man aw ma sax crédit di nga ma gis waaw ñëwal waay doo changé quoi sama copain co ku fi ne de non ñoomi billahi mais booy foo demoon boy ma demoon de gisoo fii laa nekkoon bëgguma la ko kër bi rafet na de booy ay nii c'est que doo mais xoolal oto bi booy kaay saa yi guñ nga maa gis bu xool sa teewi booy loolu sangoo booy bétadine diglu ma man yooyu nekkatuma si booy affaire clip calme booy da may nangoo déglu booy non booy am dompet ma booy dompet ma ka yow dompet ma ku la bàyyi nga ma kaay li ma lay wax booy ma booy namu naa la mon ami namu naa la torop billahi bari ñi laa demoon booy dama naroon dem Espagne pour man si gaal yi nga jaar gaali lan mais buy 3 jours mënu ma la gis mënu ma la seen kër dama fay ñëw du ma la gis booy dama nekk si business la mooy business yi seen waa kër dama fay ñëw duñ la gis nga ne business sama waa gaale sax xamuñu ne man fan laa ne xamuñu ko business après naa la tegal lu bari sama daal yow xaama jël sama daal yow sama copain nga mais booy instant yi xoola aw ma tax tu gis nga fi ma ne teel ma nii teel te moom la changé na kóol man sama tuus bi sax xanaa di ma ko changé yow jëlal sa temps rek am na yoo xam ne nii mooy loolu teel ma lii pour la ma téye la jëlal yaa ko moom yi ko ren joxe 1000 francs ay téeméer tey nga jox ma bolok bii nii booy wax quoi instant yi après naa la woo ñu déggoo de instant yi dama nekk si yoon quoi te lii su ma ko yóbbu woon ma ni su ma ko paa boo booy lekk lépp
boo demee naa la woo teel sa téléphone ak dégg nga. non seetal loolu après ñu déggoo. te da ngay dem ni mais ni li ma ne bi ma wooye su ma la wooye naa la léegi sama copain ba pare moom jox na ma xaalis ba pare taxawul sax moom dem nay sànn xam nga nan laay def 30 yi laay yóbbu suñu kër li si des ma denc ko te lii dafa yomb torop paa bi moom xam naa bu demee maire bi dina ko si jër moo gën a bëri boy yaa ngi fekk sa téléphone bi rek maa ngi jégal de. day xool waaye mais grand bi. mais boy waaw. mais ça va bien oui sant bu baax. mais dem si naaj bi sa grand bi juum na ah sama grand boobu mooy loolu dafa xaw a con quoi. non nan ngay taxawee si mbedd di lijjanti xaalis en plus ngay yooxu ñëpp di la dégg xaalis kenn du ko lijjantee noonu mooy loolu nag du nan di dégg quoi. prochaine fois moom bu amul xel moom yow da ngay kay wax ne que ñu dem si biir nga wax ak moom parce que en plus waru la mën a humilier si mbedd mi quoi loo doon booy mais am nga sa ay devoir am nga sa ay droit yaa ngi dégg waa yow dama jot leen fa jàppanti non ba li ngay wax. li ma pressé woon doon waaxu nii moo tax mais kon dama koy coob non bul def loolu nag adduna amul solo quoi. dama ko naroon na coob déedéet parce que man góor du wax ak man di ma harceler parce que man bandi international la ba li ngay wax. non du ma négocier yooyu baal mu seede adduna amul solo. mu ngi nii on sait jamais démb bu ma ko éliminé woon tey jii ñu daje damay ruus waaw loolu moom dëgg la moom. voilà on sait jamais waaw loolu la nag nga adduna mooy loolu amul solo quoi. mais yow booy nandite nga yow foog ñu débattre quoi mais dama am fu ma jëm nii mais buñ dajawaatee dinaa am lu ma wax ak yow dama lay jël sa contact waaw d'ailleurs ñu déggante am na leen lu ma la war a wax quoi waaw loolu yow booy nandite nga voilà tur bi naka la man Cheikh rek. Cheikh wala Ziggy rek. Ziggy waaw amul problème waaw ma def Cheikh Ziggy waaw. oh yeah allez bro jaajëf grand. jaajëf La Panthère yow maa ngi toog di la xaar ngay jël sa temps. ça va. ça va et toi. boobu léegi yaa ngi soog a agsi ba jàmm. c'est pas ça en fait. loo doon def. ñu toog nga ma laaj fan. mais woo naa la ba may ñëw non. fii maa ngi woon ci salle de bain. ok d'accord loolu yëpp indi ma. je vais revenir un peu en arrière en fait. pour l'autre fois ce qui s'est passé. xam nga li ma bëgg a wax non ou bien. passé na. passé wul si man. kon de bàyyi loolu incha allah. mënuma xaar bàyyi mu jàll. que ça soit clair nag bëgguma mu répété wu. loolu passé na grave. d'accord dama am benn deal pour yow. ça va être un peu plus loin quoi. c'est à Colombie. oh Colombie. ok. c'est parti si tu peux gérer ça ou bien. ma xaase waxal ma dégg. d'accord dafa am benn kilifa bu blanchir un peu d'argent dafa un peu déjà. Il a besoin de votre aide. continue. Ouais. Je sais pas si tu peux blanchir ça avec ton équipe. équipe ci man lay dépendre rek ñu war a mën a dem ça dépend rek ci kaw nga tegal ma lu leer. D'accord, il y a 1 million d'euros à blanchir. waaw. Ça fait une totalité de 655 millions de francs CFA. Somme bi gën naa mag instant bi déjà et c'est un peu plus loin. kii dañ koy gérer
loolu dama ciy tux taf mu gaaw. d'accord kon xam nga ne du somb ndaw. non. donc du coup tu ressembles tout ton équipe ngeen def lu gaaw. dinaa ko gérer et après dinañ déggante. ok y a pas de souci si tu le dis. donc on peut dire marche conclue. oui. d'accord merci. la prochaine on s'appelle. neexul ba neexul mais booy bi kàngam ay gili baaxet la may jox bii moom duma ko war. te ñëw sama gàlle léegi ni tout de suite yow lay xaar. Mini Zo mooy ñëw de yee Zo waaw ñëwal te ñu ma porte bi si tet est-ce que lay métti na waaw mais kon nag tet dafay absorbé ay lala mu tiit kat ay toog yow doo li rafet na rek yi da nga tàmm ko waaw non bu dee laal kaas bu asoo teg sama waay nga mais sa escalier tamit sori na de man dama sonn tamit dawalal xam naa ne saa yi moom yaa gën a soxla ay dawalal rek yow wàlliwu nga sama waay nga balaa mooy wax ak yow waaw baal mu am si ñaari guux yu dëgër ñu soog a tàmbali kon guuxal mais sa waay niveau bi yéeg na de ñaar laa la wax de waaye dawalal guuxal yow ma loolu de booy niveau bi yéeg na ba loolu xamul yéelaa tubaab xamul yi yow booy kay ngay doon tubaab looy géex da nga naan pardon boo géex excuse-moi mais namm naa la ndek non maa la raw bu loolu jàllee xam nga yow sama waay nga mu ñu nëbboo si dara waaw mais fan yi li nga may jox dafa bëri loolu day dara yow ay 2000 nga ma daan jox ay 1000 francs waaw tey ñu dem ba nga may jox benn somme ah waaye loolu liggéeyu ma dara après loolu yëpp dinañ si ñëw loolu instant yi du moment bii lañ siy wax liggéey mooy lan li may liggéey après boobu dinañ si wax mais fii mooy gëtëm du gis nga lépp a ngi normal boo amee ay jàpp ay ray yooyu man nga leen indi fi tey mu tuddee xale yëpp nekkal leen mais waxuma loolu ak sa boy boobu boy bi nga daan woo noonu gel boobu ma la doon wax jëndal crédit booy li waykat bi daan wax naan balaa ngay xam ñi la bëgg nga nekk si ay jafe-jafe wala nga am non maa ngi koy door a xam ndax fan yi ñetti dàll yi mu jënd yor téléphone xam nga ay temps sax yàlla suturaaloon na ma daan naa laaj numéro nit des fois mu jox ma du ma jot mais instant yi nii ku ma laaj sa numéro danga ma koy jox boy lii lañ bëgg billaahi man dëkk à part yàlla ak yonente bi man awma lu ma la fayee parce que tey situation bi ma nekk nii non yow la quoi billaahi kontaan naa si yow torop man yow démb la tey di soog lii bu la neexoon mu bañ na si fekk mais kooku laa démb yaa ngi koy woo wala ba léegi nii bul am rek yow ba bokkoo si ñi di am nii rek bew kooku dafa ñuulul te man instant bu xees yow boy wa sama compétence bu xees waaw mais dara ay boy moom deuxième mooy loolu time is money mais li ma lay wax xam nga mooy lan instant bii am na lu ma la waxoon avant ñuy comme bi may avant may raar nii si yow may dugg si boire bi nii ne woon naa la borom kër gu ñu ñàkkul dara waxoon naa la dañuy am mais yaay góor nii waroo ko réglé nii boy adduna du nii yow fii amoo loo fi war a tiit yow borom kër gu ñu boo sëggee xool sa bopp nekkoo koy ñàkk mais Ziggy dafa am loo xamante ne dafa mënul nekk gaz day jee man la ñuy oo añ dépense bu matul man la mais loolu yëg benn nag ni daka si comme te ne yow journée bi mënoo bu weesu 5000 francs yi ngay am loolu dafa waaye léegi yow loo bëgg a def ñuy oo say rak ñu leen laaj loolu nga bëgg te xoolal jour boobu problème yi 1000 francs lañ amoon waaw mu ngi noonu tey mu ngi yoruñu fi woon fi dërëm ne nañ jëndi café naan lan laa la waxoon fii dëkk bi da ngay sabablu laa la su ma la jàppoon benn
dama lay gën a jàpp xam nga lu tax waaw sa fukki dërëm yi nga génnoon noonu jënd si café tey bi nga yoree somme da nga ñëwaat ba si man yëkkati xaalis bu bëri jox ma loolu du dara yow sama waay nga xam na lan laay def waaw déet moo taxawal rek déet yow sama waay nga ci nga dugg nii déet ma tëng déet déglu rek non man waxuma loolu de sama boisson bi maa ngay lële sax envoyé naa la 200 000 bu fi nekk nag di tëf gémmiñ ay tëbax dara saa soxla fii nii calme laa soxla demal ut boisson bi dafa jeex nice non demal déedéet demal doo changé quoi yow non ting mais ñëw na de sama waa ji yaa moom loolu maa ngi door a xam wayu nongoloo boobu noonu waaw balaa ngay xam ñi la bëgg nga nekk si ay tolof mais balaa ngay xam ñi la bëgg non mais comme jafe-jafe mais ting bi léegi yow lii pour lan la yow li nga ma joxoon jeexagul de yaa ko moom li ma maa ngi gën a insisté waat xale yi koo si soxlaa foo mënti dem ins bi fii ma jël nii ghetto bi jëluma ko pour man rek de pour man ak yow la léegi fii ngay dëkk ñaati néeg la nga ne fii ñaati néeg fii appartement bi am na 3 chambres salon mais benn bi dara amu fa benn bi maa fa dëkk beneen bi yaa koy jël kon xale yi fii amul xale amul daara léegi yow xale bu jigéen boo bëgg boo yor andil mais nag xool ak jëm bi def si nànk jigéen da lay taareel dangay lijjanti xaalis ba pare boo ko amee ñëpp topp la instant yi nag temps amul su ma soñoon nga jug nii ñu dem reeri quoi yow laay waxal looy def ni ma xam ne dima jafe doo woon changé quoi jugal ñu ma daan dem dem di àbb néeg tey almadi lañ jëm reer jarul jooy am naa da nga xiif ba yàqu jugal ñu dem man sama amal ma fay doo naan li naanal noo doyal xaaral ma tekkal ñu dugg tey dañuy reeri de billaay yow yàlla bu la fayee sa xol dañ dem rek mën nga xiifee ngay mën ni ab socc